ma Diakhar Faye kon agsi na fi nga xam ne moom mooy fii si Mbour am na nag délégation bu forte bi nga xam ne kon gis nga am na oto yi nga xam ne kon ñoom ñooy dugg si noonu am na délégation forte bi nga xam ne kon waxtu yi ñoom ñoo daal di taxaw si biti noonu gis ngeen oto yaa ngi noonu oto yaa ngi noonu di dugg si ñu xool kan mooy agsi ndax xam ngeen ne laata président de la république bi ñëw am na si ay ministres yoo xam ne ñoo koy jiitu waaye tamit le gouverneur ak le préfet bi nga xam ne kon ñoom ñoo ko fas yéene accueillir fi nga xam ne moom mooy ak ki nga xam ne moom mooy le maire de la commune de Mbour gis ngeen noonu Ousseynou Ly ministre conseiller kon moom moo nekk noonu agsi noonu le président de la république kon mu ngi noonu di dugg si président agsi na oto baa ngi noonu donc ñu xaar rek ngir mën leen a amal li nga xam ne les images voilà oto baa ngi noonu di ñëw Fallou Mbaye oto baa ngi noonu di ñëw le président de la république oto baa ngi noonu agsi na président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye kon ñëw na fi nga xam ne moom mooy fii si diwaanu Mbour fii si lycée Demba Diop journée seetal suñu réew kon mu ngi noonu ak casquette am donc mu ngi noonu di wàcc li nga xam ne moom mooy si oto bi noonu ñu ngi koy solal ab benn gilet boo xam ne nii donc ngir rek symboliser li nga xam ne moom mooy journée seetal suñu réew bi nga xam ne kon moom la ñuy amal ngeen di gis noonu wàcc na noonu président gis nga casquette PR muy président yéen a ngi noonu di ko gis mu ngi noonu nuyu ak le ministre Mbamba Grace bi nga xam ne mooy ministre de l'éducation di nuyu kon ñi nga xam ne kon moom mooy préfet ak le gouverneur bi nga xam ne kon moom ngeen nekk noonu di gis noonu mu ngi sol na casquette ak li nga xam ne moom mooy gilet bi li yëpp nag ngir mën a alors symboliser li nga xam ne moom mooy journée seetal suñu réew bi nga xam ne saay bu weer bi reewee rek si premier mois bi dañ koy daal di amal kon mu ngi noonu di yéeg si li nga xam ne moom mooy ci tapis rouge bi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi ànd ak ki nga xam ne moom mooy Marie Khone Faye bi nga xam ne tey jii muy soxnaam si kon moom la àndal ngeen gis noonu rek kon mu fas yéene rek daal di dem visiter kon li nga xam ne moom moo nekk li nga xam ne moom mooy si lycée bi donc yéen a ngi gis noonu son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi ànd ak ki nga xam ne moom mooy madame Marie Khone Faye kon ñu dem de l'autre côté pour rek dem fi nga xam ne visiter fi nga xam ne moom mooy salle de classe bi voilà yéen a ngi gis noonu président de la république kon mu ngi noonu agsi voilà gis ngeen fanfare yaa ngi noonu pour ñu l'hymne national du Sénégal la ñuy waajal rek daal di amal noonu ñu fas yéene ko daal di teewlu le président de la république kon ñu fàttali leen ne rek en 1997 la fi fréquenté 2000 la am nag kon li nga xam ne moom mooy son baccalauréat mu nekk loo xam ne nii moom ngeen ñu nekk di gis ngeen noonu C'était l'hymne national de la République du Sénégal avec son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye kon mu ngi noonu accompagné donc du ministre de l'éducation nationale Bamba Grace mu ànd ak sa première dame Marie Khone Faye kon mu ngi noonu ñu rek ànd ak ki nga xam ni moom moo nekk le président de la République ñu dem de l'autre côté très rapidement ànd ak moom parce que am na lu muy visiter noonu de l'autre côté su ko defee rek ñu ànd ak ki nga xam ni moom mooy
le président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xam ne kon tey jii mu ngi noonu gis ngeen noonu ñi nga xam ne kon ñoom ñoo ñëw accueillir ko topp ko gunge ko. Gis ngeen mu ngi noonu du expliquer ak ki nga xam ni moom mooy le ministre Bamba Ngirassi ak ki nga xam ni moom mooy Marie Khone Faye Alioune ki nga xam ne aussi moom mooy le ministre alors du commerce mu ngi noonu voilà mu ngi dem visiter kon fi nga xam ne moom mooy de l'autre côté. Voilà kon président de la République mu ngi noonu kon ñëw di fas yéene nuyu nag ñi nga xam ne kon ñoom ñooy xale yi noonu gis ngeen mu nekk ay tout tànk ay ndongo yi nga xam ne kon si préscolaire beeg élémentaire bi kon la ñu nekk mu ngi noonu di saafonteeg ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndongo yi gis ngeen noonu le président kon de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xam ne kon fi mu ne nii dellusi na fi nga xam ne moom mooy si lycée bi nga xam ne kon foofu la doon jàngee foofu yi tamit la amee li nga xam ne moom mooy baccalauréat am donc tey jii mu fas yéene fee dellu si waat ngir à travers ci journée seetal suñu réew mi nga xam ne kon fi mu ne nii moom la ñu nekk di leen ko toppal noonu gis ngeen noonu si image yi mu ngi noonu ñu ngi koy expliquer kon ñi nga xam ni ñoom ñooy tàggat tout tànk yi ñi nga xam ni tey ñoom ñooy formateurs yi seen liggéey ak li nga xam ne kon moom moo nekk seen taxawaay mu ngi noonu xam ngeen ne éducation c'est la base moo tax fi mu ne nii président de la République bu ngeen gisee témoignage ak seede yi nga xam ne kon ay anciens professeurs am def nañ ko si ni mu yaroo woon si ni mu fonke woon jàngam ak ay moyens yu baax yi nga xam ne kon doon na ko am loolu yëpp mu nekk ay bon exemple yi nga xam ne professeurs yi ak surveillants yi nee nañ ku si nekk rek si ndongo yi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk si école yi war nañu ko suivre c'est des bons exemples yi nga xam ne war nañ ko daal di suivre yéen a ngi gis noonu kon ba tey rek moom président ak ñi nga xam ne kon ñoom ñooy tout tànk yi di ndongo yi kon ñu ngi échangé wu ñoonu yéen a ngi gis noonu en tout cas ñu ngi échangé wu ngeen gis ki nga xam ne moom moo nekk le ministre de l'éducation nationale mu ànd ak ki nga xam ne moom mooy sa première dame madame Marie Khone Faye bi nga xam ne kon moom la àndal président mu ngi noonu di reetaan noonu voilà mu ngi noonu en tout cas di reetaan ñu ànd ak le président rek su ko defee rek ñu toppal leen li nga xam ni moom mooy les images en exclusivité si Sénégal 7 TV comme ni ngeen koy gisee noonu voilà donc ñu fas yéene déglu kàddu yi nga xam ne ndongo baa ngi koy yëkkati. Combien de questions? Les autres questions? dafa mel ni ndongo yi dañuy poser question. La question numéro 3. Il répond d'abord. D'accord. ndongo yi ñooy poser question le président de la République après son excellence fas yéene répondre li nga xam ne moom mooy question yi nga xam ne kon ndongo yi tout temps que ñu ngi ko koy poser ñu teewlu li nga xam ne lan mooy laaj yi ak lan mooy tontu yi. La profession enseignante elle a naturellement plus de valeur que n'importe quelle autre profession. Parce que c'est une profession qui forme les gens, qui les prépare à la vie, qui les prépare à l'insertion. Et que c'est par l'enseignement qu'on transmet des valeurs, c'est par l'enseignement qu'on transmet le savoir. Donc cette profession, par définition, elle a plus de valeur que n'importe quelle autre profession. Maintenant, comment faire pour soutenir l'enseignant? C'est pas ce qui valorise l'enseignant, c'est reconnaître la valeur de l'enseignant. Mais l'enseignant, par définition, sa profession, elle a sa valeur. Le gouvernement met un point d'honneur sur l'éducation de façon générale. Parce que c'est de l'éducation qu'on prépare la société à travers des individus qu'on forme en leur inculquant des valeurs,
à travers lesquels ils pourront servir le pays, à travers lesquels ils pourront être utiles à leurs semblables, à travers lesquels ils pourront être utiles à leur communauté et, j'allais même dire, à l'environnement. Les enseignants, comme dans d'autres professions de la fonction publique, ont eu beaucoup de revendications qui ont été prises en charge.